Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julit yi, mbokki talibé, ñi ngi leen di nuyu di leen ziaré. Di ñaan suñu borom di ñu défal jamm fu ñu mëna nekk. Suñu hikma bi nak tay day wax né tahaddi dhat huwa afdalu tahaddi. Fa kullama tahadda al-insanu nafsahu kullama tatawwara akthar. Hakim bi néna défié sa bop moy défié bi gën. Moy défi bi gën bu nit dil tek ci kanam kenn. Ndax su nit défié bopam rek limi firé moy day daal gëna évoluer jëm ci kanam moy rek nit bu taxawé ba yagg mu né mëna kan xolaat bopam xolaat doxalina daf koy jural mu avancer jëm ci kanam gëna bax gëna sel gëna jëm ci lu bax ndax bo xolu say ay do mëna xam ba xam yok war na la wala wañ war na la bu dé da nga xol sa ay nak lool moy tuddu défié sa bop moy taxaw ci sa kanam xol say jëfi bop gis ne ah deug deug amna ci lo xamne ba nga wacce yoon wu yag na nga jëm ko jubanti defaraat ko yokkat la ci neewon la ci jaaroon nu mërta jaar nga jubanti yoonam la ci selul won nga seggaat ko mum set wecc su ko defé da nga mëna yok ci wal gu net da lay may nga mëna takale sax sey jëmukaay la wara jëm ci sa digg ak sa borom nga xamé ko gën ko yok gën ko améliorer la wara jëm ci sa digënté ak sa bop nga mën ko défaraat waye la jëm ci say moromi doom adama ak say moromi bindef nga jëm fexé bu gëna sel su ko défé bo noppé rek limi firé moy yow ci sa bop nek nga ko gëna bax ka nga doonoon lolu moy gën nga évoluer gën nga doon keneen nit ko xamna wuté na te nga xamné dafa nekkon bu ñëk non yi nak la safaan bi doy war nit ko xamné da ngay dox rek japp né mo ben problème do taxaw mu ko xolaat sa bop te do sik sa bop pana jamono dina japp nga ne yow ya ci yoon wa japp nga ne dara manke wala def lay jural ngay gëna nour ci def nak sa dul nona rek te bëne ne jambur yo xamne buñu gisee ne nit nangute gis sik sa bop ñom duñ ko ko won dañ cey mandu bayiko su boba nak ngay gëna wëy rek ci japp ne dara sik ci yow ndekete woli sik ci yow bari na yalla ñu yalla dimbali ba may ñu bëtt yu ñuy mëna xool suñuy sikki bop dinañu jural ñu mëna défaraat suñu togaay ñu di sant ñëpp di gërëm di jéggelu assalamu alaykum wa rahmatullah.